alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubarakul harakat wa tudaful hasanat summa salatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akrami rusulih sayidina muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow démb rek maa ngi woon ak yow ci fase yi dëxaloon naa la sax ne danaa ñëw ak yow ci wàllu yedda yi waaye dama bëgg bala maa mën a ñëw ci yedda yi ma tuddal la xeeti fase yépp ba nga xam ne yow muy yeddawu nag yéen a ko bokk nu ngeen koy defee ci ñeenti façon yu wuute ya waxoon naa la démb fase mu njëkk te mooy faseem raj'iyu waxoon naa la faseem bàyyin mooy mu ñuy takkaat waxoon naa la faseem bat te mooy moo xamee na nii ba'da zawji rek mooy dox ca diggante ba waxoon naa la baat yi nga xam ne ku ko wax sa soxna ci benn jotaay dañ koy attee muy ñetti fase loolu la imaamu Malik gëm jëlee ko ci attee Seyduna Omar mbooleem kàngam yi nekk ci mazhabam bi tamit loolu la ñu d'accord lu mel ni may naa la sa baat muy xabluki ala gharibiki suñ mag ñi noonu lañ ko daan firee lu mel ni maanaam fase naa la fase mu dog lu mel ni xaram nga ma wala yow ki sa bopp yaa baamu baata fase naa la ñetti yoon te bi nga koy baamu nam moo ci tawkiit waaye benn bu ne bu boppam nga ca namu yooyu yëpp ak yu mel ni moom ku ko wax sa soxna dañ koy jàppee muy ñetti fase ca saasa yooyu yëpp waxoon naa la ko faseem fayli nag am na ki ñoo xam ne dañ fay jaaree di xoñoñal seen soxna yi da ngay yor soxna fase ko muy bennam fase mu commencé di fayli avant yedda ja di jeex muy yeddawu balaa yedda jaa jeex nga fayliwaat téye bu demaatee ba ci kanam nga fasewaat balaa yedda jaa jeex nga fayliwaat fayli yooya dañ la koy konteel saa yoo fase dañ lay konteel fase mooma waaye su fekkoon ne kay saa yoo faylee duñ ko konte ngay fayliwaat ko fayli ki fase mën naa dem ba mu yegg téeméeri yoon waaye yooyu yëpp kat dañ la koy konteel te loolu mooy li gën a wér boo demee ci fiqhul waadih dana la ko wax kon nag ci xeeti fase yi tamit am na ci lu ñuy tuddee xulu mooy summeeku comme ni nga xamee ne am na ci xeet yi jeexal fase ilaa u muy ngëñoo am na ci lu ñuy tuddee zihaar yii yëpp laa la bëgg a farañ fànceel nag ci diggante xulu ak zihaar ak maanaam ilaa u ak fasxu am na ci yoo xam ne sëy ba ci boppam duñ xaar fase dañ koy firi suñ ko firee lan moo war soxna sa nag yooyu yëpp soo ma dégloo ci laa bëgg a ànd ak yow nii xulu mi ngi amee ci diggante ñaar ñu doon ànd muy jëkkër ak jabar yàlla dogal na jëkkër ja lorut jabar ja lorut ko ci dëkkoo du ci dëkkal du ci woddu du ci faj waaye soxna sa nag moo bëggoon ba ci kanam bëggatut mu mel ni nag ab yére la buñ ko sololoon muy jëkkër ji mu am yéene nag summi yére booba ndax loolu
moom la ndax yére sëy soxna yàlla da ko def mel ni koddaay ci yow nga nekk koddaay ci moom moo tax alquran ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna yow nag libaas booba noona nga soloon moom nga bëgg a summi nga ñëw ne ko nijaay maa la bëggoon waaye bëggatuma la sant naa la gërëm naa la loroo ma ci dara waaye maa mënoon mënatuma léegi nag laaj ma loo may laaj ma jox la ko te suñ sëy bi yam fi loola moo daloon Saabit ibnu Qaysi ca soxnaam suñu tuddee Jamilatu ñoom ñaar sëy nañ lu yàgg yàlla dogal Jamilatu di wooyi Saabit fekk ko ci benn grand place waa Quraysh yëpp toog fa mu xool leen gis ne jëkkëram ja moo ca gën a gàtt ca jotaay ba moo ca gën a ñaaw ndax lu nit ñaaw boo wéetee sa ñaawaay du feeñ waaye boo nekkee ci biir ñu la gën a rafet rek ci lay sa ñaawaay bi feeñ ci la ñëw ci yonantu bi ne ko Saabit ibnu Qaysi moo doon sama jëkkër maa ko bëggoon bëggatuma ko defut ma nag waxut ma waaye dama ko fekk ci mbooloo nim nekkee sama jëkkëri jàmbur yaa nga fa ma gis ne mbooloo ma yëpp moo ca gën a ñaaw moo ca gën a gàtt te yor jëkkër mu gën a ñaaw ci dëkk bi nag dara jaru ko ma bëggoon daal génn ci sëy ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xanaa nga def lu ñuy tuddee xulu mooy summeekoo ak moom lu mu la cenee woon mu ne ko toolu tàndarma bi muy xadiqatu bi toolu jardin bi la ma cale woon ci tàndarma waaye man daal bëgg naa caa génn ba bu bëggee mën naa koo delloo tool ba buuñaa ko ci la borom xam-xam yi jëlee ne kon nag xulu mooy loo d'accord ak soxna sa rek soo d'accordee laaj ko lu gën a tuuti li nga ko cenee woon baax na soo ko d'accordee laaj ko lu tolloog moom net baax na soo d'accordee laaj ko lu ëpp loolu tamit baax na ndax lim ne ko bëgg mën naa ko buuñaa te yonentu bi noppi ca loola su ko defee nag mu d'accord foofa la yàlla jeexalee seen diggante mooy xulu gi njëkk a am ci lislaam summee ko gi njëkk a am ci lislaam ma ngi dox ci diggante Saabit ibnu Qaysi ak Jamilatu tool ak tàndarma la ko cane woon mu delloo ko su ko defee ne ko bu bëggee ma buuñaa ko seen diggante jeex ca diggante ba moo tax moom la alquran di wax ne wala yaxilu lakum an taaxudu mimma aataytumuhunna shay'an illa an yaxaafa allaa yuqima xududallah fa in xiftum allaa yuqima xududallah fala junaa alayhima fi maftadat bihi yéen ñaar daal bu ngeen demee ba yëg ne mënul leen a matal xaq yàlla ji jëkkër ji parewut ngir matal jabar ja parewut ngir matal xaan dëgg mënta nekkati dëgg-dëgg nag la fa sës rek mooy nañ def xuloo su ngeen d'accord nag ne moom kat téeméeri junne laa defoon ca moom na ma delloo téeméeri junne te dem wala na ma jox 600 000 te dem mbaa na ma jox 400 000 te dem su boobaa nag bu ngeen xasee d'accord ca prix ba pare bu ca joxe woon 1000 francs sax wala juróomi dërëm teg ko ci sa loxo rek buum nga dagg na dem commencé jàpp yedda waaye nag la ca des nekk na aw bor bu tegu ci aw loosam da koo war a fay soo ko jéggalut balaa jéggi yowmal qiyaam di jéggi siraat na la ko fay kon nag loolu mooy atte ba xulu googu nag bu xasee am ci diggante jëkkër ak jabar yow ci sa bopp boo ko bëggaatee léegi takkaat lay doon kenn mënu koo arranger moo tax borom risaala ne talqatun la rajaata fiha fase la moo xam ne kenn mënutut koo fayleeti léegi nag xulu ngoog ak la ca xaju Shaafi'i yu na yi Maliki yu na yi ñoom dañ ne dagan na def xulu ca la gën a bëri ca la nga ko cenee woon bu la neexee ak la gën a tuuti ak lu tolloog moom daal lu ngeen d'accord rek loolu mooy xatteeb Malik loolu mooy xatteeb Shaafi'i yu ak li gën a bëri ci borom xam-xam yi tamit loolu lañ d'accord kon wax naa la loola xulu googu nag buñ koy wax dafay fekk yow loroo soxna si waaye su fekkee da nga koo lor ñi woo la ne la bàyyi loraange yi mënoo koo bàyyi dañuy tas seen diggante su ko defee te du la jox benn dërëm soo fa nekkee nag di ko xoñañal ne damaa bëgg mu ñaan ma baat ndax buy dem du yóbbuwaale benn bagage bu yowmal qiyaam mais bagage yooyu da nga ko fay yowmal qiyaam ndax xàqam la da nga ko waroon a bàyyi yaa ko lor waaye su fekkee loroo ko nag moom mënta demati
si la lay door a jox alal seen diggante jeex mais su fekkee da nga koo lor moom dafa war a dem te du la jox benn dërëm soo ko xoñañalee nag ba mu jox la dërëm mbaa nga xoñañal ko ba mu xëy ñaan la baat bàyyi fa bagage yaag yeneen yi ci aju yëpp nag bu yowmal qiyaamee da nga ko fay te loolu bëri na lool ci ñi may wax te loolu tamit incha allah danaa ko ñëw gannaaw bu sëy tasee bagage ya kan moo ko moom ak nuñ koy war a séddalee léeg-léeg soxna si jàpp ne comme man dañ maa bàyyi damay yóbbu lépp damay yóbbu frigidaire bi yóbbu télé bi moom kay karo yi sax su ma ko mënoon dajji danaa ko dajji yóbbu lépp loolu tamit du yoon danaa ci yegg si kii tamit mi ngi nii soxna saa ngi nii mi ngi koy lor di ko xoŋañal bëgg mu ñaan ko baat bëgg buy dem du yóbbu dara loolu tamit yëpp danaa ci yegg si te loolu bëri lool kon boobu taxut may wax dafa xaraam xoŋañal soxna si ngir bëgg rek mu dem du la laaj dara moom la alquran ne yaa ayyuha alladina amanu laa yaxillu lakum an tarisu nisaa kërhan wala taaduluhunna li tadhabu bi baadi ma aataytumuhunna loolu nag mooy loolu illa an yaatina fahishatun baynatin wa aashiruuna bil maaruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al llaahu fihi xayran kathiran kon yooyu wa in aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytumu ihdahunna qintaaran fala taaxudu minhu shay'an attaaxudunahu buhtaanan wa ithman mubina kooku ma ngi ca suratu nisaa yi aayaab juróom-ñeent maanaam 19 muy fukk ak juróom-ñeent ba ca aayaab ñaar fukk kon yore soxna si bëgg koo bàyyi la nga defoon ci moom lépp nga bëgg koo jëlaat te yow yaa ko lor pour bëgg bam dem loola nag moom xàq la ju rëy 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 ku ko def bu yowmal qiyaamee da nga ko fay moom xuluxu nag bokkut ak fase waxoon naa la booy fase ngay bàyyi ba soxna ci laab mu set te jotooy gu leen waaye xuluxu moom jamono joo ko bëggee rek comme da ngeen di summee ko moom bu nekkee ci régal tamit baax na bu nekkee ci set goo xam ne ànd ngeen ca tamit baax na dara nekkut ca ngeen summee ko rek su ko defee mu dem nga dem mu jeex kenn ku nekk dem ak sa morom yooyu yëpp mën naa nekk beneen bi am na ci sëy liy jeexal sëy lu ñuy tuddee ilaa u mooy góor la goo xam ne moo toogoon gëñ wax soxnaam ne ko dootuma jotee ak yow boo yeboo nekk ci kër gi waaye man dootuma sangooti ndoxam jana ba mu bàyyeekoo ci koo xam ne ànd ak yow a ko waral maa ngi yow ci benn lal dootut amati ku ko wax loolu duhut lu simple nga gëñ ko l'islam da lay wax dañ la may 4 weer ndax mooy diir boo xam ne soxna yi mën nañ koo muñ te duñ loru bu naree xëpp 4 weer dañuy loru moo tax ku mu wan sa gannaaw sa soxna 4 weer su ma nee muñ baax na su mënta muñ ngi tas sëy ba ndax yaa ngi koy lor ak foo mën a nekk yaa xam 4 weer rek moo tax l'islam jël dayoom ngëñoo mu def ko foofa muy xaddul ila nekk foofa moo tax boo amee 4 weer yaa gëñoo ne dootoo joteeg moom buñ ci yeggee dañ lay wax ne la goreelal jaam nga continuer sëy ak sa soxna si nga ne mënuma ko ñi tas diggante ba mu dem seeti ji mu dem yeddawu jëli jële ñeen jëkkër moom la alquran ne lillazina yuluuna min nisaa'ihim tarabbasu 4 ashhurin fa in faa'u fa inna allaha ghafurun rahim wa in asamu talaqa fa inna allaha samiun alim kooku ma nga ca suratu baqara aayaab 200 ak 2 ba ci aayaab 200 ak 2 lii ma wax la boo demee da nga ko ci fekk kooku la ñuy tuddee ilaa u kon sa soxna si taxaw nga neen ko dootuma sëy ak yow du lu simple ku ko wax 4 weer lañ la may buñ ci xeggee nga sëy ak moom gannaaw bi nga gorelee jaam ngir sa ngëñ loolu nga defoon soo ko mënut su ko defee ne dootoo ko defati dootoo ànd ak moom ñi tas seen diggante mu jàpp yedda bu gisee jeneen jëkkër dem sëy kon loolu jar naa bàyyi xel fuqaaw yi nag wuutee na waaw ilaa u moom suñ ko tasee seen diggante day nekk raj'iyu mën nañ koo arrangé waat ci lu du takk wala day soppeeku bàyyin Abu Hanifa ne bàyyin la takkaat rek bu borom bëggee lenn ci Hanaabiluuna yi ñu ne dañal ak lor la ca wàlli ki nga xam ne mooy soxna sa comme nag moom jëkkër ja pare na ngir di ñi lor ga dañ koy arrangé waat rek ñi sëy loolu la gis Malik moom ak Shafi'i yu dafa ne talaaqu raj'iyu la mën nañ koo arrangé waat buñ xasee tas seen diggante ndax daal amul benn dalil buy tegte ne bàyyin la loolu la wax kon loolu la Malik gëm ak Shafi'i yu
mu des nag sëy boo xam ne da qaadi bi di àttekat bi moo dem ba yëg ne mënta wayati moom mu tas seen diggante lu qaadi àtte moom dañ koy jàppee muy bàyyin wala dañ koy jàppee muy raj'iyu li gën a bëri dañ ne su fekkoon ne de qaadi dafa tas diggante ba ngir ñàkk dépense bu góor ga xamee dépense dañ koy dellooxaat rek amul joxe dara su fekkee ne nag qaadi da koo tasoon ngir rek ay loraange yu duhut dépense buñ ko tasee nag su ko bëggaatee dañ ko koy takkalaat kon ilaa woo ngoog ci képp koo xam ne dafa gëñ ne moom dootul jotee teg soxnaam diiram 4 weer lañ ko may bu ci heggee na dem kafaara ji ngëñ la joteeg moom su ko defut ñi tas seen diggante mu des nag beneen sëy boo xamee dana yàqu ci lu ñu tuddee zihaar ku yaruwut moo koy def sa soxnaa ngi nii yaa ngi nii ak yara di ko jàpp la nga koy niraleeg sa yaay am cër boo tudd ca moom gannaaw ga ne ko mi ngi niroog gu sa yaay gi xam ne ko ku yaruwut ñàkk yaru fa la yam jaahiliya yi ñoo ko doon def moo tax ku ko wax sa soxna da ngaa delloo sa bopp ci jaahiliya ji sa soxna ko anti alaya ka zahri ummi kooku yuridu tahrimaha alayhi dafa namu xaraamal soxna sa ca boppam ci njëlbeenu lislaam kàddu gu ñaaw googa ku ko wax sa soxna ñetti fase la doon taxaw sa fase moo xam ne dootoo ko mën takkati mukk dafa lay xaraam waaye yàlla dogal mu dal benn soxna su baax suñuy tuddee xawlatu jëkkëram fekk ko muy naafila guddi di julli rek muy Aws ibnu Saamit mu xoo ko ci boppam mu bañ di julli rek bu sëggee rek xelam nekk ci moom mu ne ko sa gannaaw gile mi ngi nuroog sama gannaaw ak waajur ndaw sa jàng nag xam ne li wax du lu simple ndax loolu ku ko mos a wax ci jamono jaahiliya ñetti fase lay taxawee te gisagut benn texte bu ñëw bu dindi loola mu daw ñëw bër set soxna si ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama doon julli démb ci guddi sama borom kër di Aws ibnu Saamit moo ma takkoon ba may nekk jànq ñëpp ma bëggoon samay at néew ñi xeeñ ma ñëpp may ma ko li nekkoon ci sama biir ci ay doom yëpp nocc na ko maa ngi nii màgget naa kenn bëggatut ma mu may nirale ak yaayam loolu daal moo tax ma ñëw la fi yonentu bi ne ko ñetti fase la mu ne ko maa ngi lay tawat sama mbir damaa bëri njaboot ak moom su ma ko bàyyee mu yor leen njaboot ga sànku man su ma leen yoree ñi xiif inna lii sibyatan sigaaran in dammahum ilayhi daa'u wa in dammamtuhum ilaya jaa'u xoolal ma diggante daa'u ak jaa'u jinaas bi mu ne ko ay xale lañ su ma leen yoree danañ sànku ndax jigéen bu leen yoree moom danañ sànku góor mënta yore njaboot su ma leen tàppee yore leen danañ xiif yonent bi de ko dégg naa sa wax waaye ñetti fase la mu jeex mu ñëwaat ba tey ma nga toog de demagul de ne ko nii ma mel su ma bàyyee kenn dootul ma jëlati kenn soxlaatut ma te bi may jël ñëpp ma soxla woon mu ne ko ñetti fase la Aïchatu ne fa la ko fekkoon yonent bi commencé ñaq ndaw sa continué wax Aïchatu ne ko noppil yàlla ngi lay tontul ci tuuti rek ci la yonent bi commencé jàng qad samia allahu qawla lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allahi wallahu yasmau tahawarakuma inna laa samiun basir ba laayee jeex indi xattaya ne ko nag sa jëkkër jile boo demee nga ne ko su bëggee delluwaat ci yow pour sëy ak yow na goreel jaam mbaa mu woor 2 weer yuñ toftale wala mu leexal juróom benn fukki miskin lii daal su ko defee dagan na nag mu jee commencé ànd ak yow yàlla dogal nag mu ne ko na goreel jaam mu ne ko sama jëkkër amul dara amul lum goreelee jaam mu ne ko woor 2 weer mu ne ko loolu mënu ko màgget la mu ne ko leexal juróom benn fukki miskin mu ne ko lañ koy leexalee ku ñu ko gën a xeeyoo nekkul ci dëkk bi dara lu muy saraxe amut ko yonentu bi kenn du moom mu ne ko sa uinuhu
bi ariqin min tamrin danaa ko dimbalee cëgg ak tàndarma soxna sa tamit ne ko wa ana uinuhu man tamit danaa ko dimbalee bi ariqin axar ñi boole ñaari cëggi tàndarma ya jox ko ci la lexal juróom benn fukki miskin yi door a delluwaat tabaarakallaa ko soxna si di ànd ak moom kon baat yu yara di ko yooyu nga xam ne ku yaru hut moo koy wax soxnaam képp ku yàlla nattu nga taxaw wax sa soxna di ko niraleeg sa yaay mbaa nga koy niraleeg sa ko jug xarmante sa doom wala nga koy niraleeg sa sœur bi ngir ak sa yara di ko charia dana la pine yar la ne la nag bala ngaa wéetateeg soxna si na nga goreel jaam wala nga xoor ñaari weer yu toftaloo wala nga lexal juróom benn fukki miskin ñii ñëpp miskin ya nag kenn ku ne nga jox ko muddu boo koy teqale moo gën ndax tàbbal mbégte ci juróom benn fukki xol moo gën tàbbal mbégte ma ci bennam xol kon noo ko gën a teqalee mu gën a baax te nag bala ngaa kafaara loolu ngay def ba pare door a dem kafaara gi sa ngëñ la moo tax nag boo demoon commencé goreel jeexagut nga jotee yàqu na soo lexaloon juróom fukki miskin ak juróom ñett joteeg soxna sa lépp yàqu na ko da ngay commencé à zéro kon nag da ngay bàyyi ba lépp pare ngay door a dem di defi loola zihaar bi nag borom xam-xam yi gën nañ koo ràcci tekkiwut ne ku ko niraleeg sa yaay rek la di Abu Hanifa ak mbooloo am ma fuqahaa Shaafi'iin yi ñu ne ñoom dañ ne zihaar daal mooy koo niraleeg sa yaay rek bu dul sa yaay bokkut ci ñeen na ngeen ñoo ca xiyaas ne sa mbokk mi sa baay tëx bi sa tante bi ak mbooleem ñi la xaraam ñooñu ñëpp kooko ci niraleeg dañ ko tuddee zihaar Malik loolu la gëm fa man qaala li zawjatihi anti alayya ka zahri ukhti aw ammati aw xaalati kaana muzahiran li anna qasdahu an yaj'ala imra'atahu shabihatan bi wahidatin min al maharimi fi tahrimiha alayhi ala sabili ta'bidi loolu waral kon ñoom loolu mooy seen àtte kon duhut ne yaay rek donte aaya ji yaay la wax waaye terewut xiyaas nañ ca loola yëpp dugal ko ca bokkut ak nag góor ak yambar ñaareel borom senn si njabar yi ñoo koy def di jànkat tubaab yi yore sa soxna naan ko mama loolu moom xalil nee na dañ laa jàppee ndey ku dese rek nga waaye loolu duñ ko jàppee nga ko niral sa yaay mën ngaa sëy ak moom dara nekkut ci ngaa dese rek da ngaa ñorul rek waaye boo ñoroon doo jël sa soxna ci naan ko mama wala xaaral lu mama bi wax rek déedéet ngaa dese rek ñaareel foo ko fekk góor ak seen si njabar moo koy def te li ci gën a bëri jànkat tubaab yi ci la gën a bëri kon loola tamit xeet la ci fase yi muy zihaar dana jeexalab sëy wax naa la ko ilaaw wax naa la xulu maa ngi ñëw ak yow ci li ñu tuddee li'aan mooy lan mooy rëbboo lu koy waral mooy góor goo xam ne dafa gis soxnaam muy njaaloo moo ko fekk bëtam may ko waaye moom kenn rek ko gis nag wala soxnaam jékki-jékki ëmb te moom wóor na ko ne ëmbalut soxna si su boobaa sariya buntu bi mu ko hubbil mooy ne dafay taxaw mu gëñ ne wallahi billahi la si laa ilaaha illaa huwa sama soxna si mi ngi njaalo maa ko fekk muy njaalo waaye bul tudd góor gam njaaloog de góor gam njaaloog boo ko tudd ngi caw la juróom-ñetti fukki yar ndax xamoo seede bul tudd góor ga de waaye boo ne maa ko fekk ak Modou Cissé maa ko fekk ak tabaarakallaahu Jimba Cissé ak yooyu yëpp dañ lay caw déedéet bu ko wax de waaye yow nag mën ngaa wax ne moom maa ko fekk muy njaalo waaye bul tudd kam koy defak ndax xamoo seede su ko defee sa benn seede boobu moom ngay mottalee ñeenti ngëñ daanee ngëñ gëne li may wax yàlla na rëbbam yàlla dal ci sa kaw li ngay wax nii su fekkee lu dëgg ñu ne soxna sa yow gëñal mu ne ay man kay du ma ci gëñante ñu ne ko yaa nekk ci tappale su fekkee dafa ëmb nañ ko bàyyi ba mu nàmpal doom ja ba feral ko gannaaw bi mu sippee doom ja su fekkee mos naa sëy lu jiitu bi wala ànd gi jiitu na bii ci ëmb beneen ëmb la su boobaa nag moom dañ koy rey ci atteb lislaam su fekkee ne nag mosta sangewu lii mi ngi koy door a dal ci nii buñ bàyyee ba mu pare dañ koy caw téeméeri yar lii la lislaam atte ci képp koo xam ne da nga tuumaal sa soxna si ak njaalo waaye toog timi rek naan soxna si dafay njaalo day jaay boppam parce que moom li muy dox xóorut
heure bii nii numéro téléphone beeg yi ma ciy gis ak message yi ñu koy lancé fekk yow kat la soxna say dox mën naa am wóor na li ngay wax wóorut te l'islam dafa bëgg lu wóor bëri na koy tuumaal ne la muy dox wóorut la muy jëf wóorut fekk loola wóoru mais yow li ngay wax wóorut loolu du lu simple ku tuumaal sa soxna njaalo wax ko rek ci caaxaan ni amoo ngëñ jaar fii ma wax la yow ci sa bopp dañ laa war a caw juróom-ñetti fukki yar ndax da ngaa xaste te ko xas nit dañ ko war a caw juróom-ñetti fukki yar kon soxna si day njaal duwut lu simple su na la ko sa bët may bët ba sax bu mu nekk wàccee rido bu mu nekk nga gis leen ngi sangu ci menam mbàjji loolu lépp doyut waaye na nga gis ñi ànd mubasharatan ci lu leer naññi man ngaa taxaw nag gëñ ne maa ko gis muy njaalo billaahi laa ilaaha illaa huwa ba muy ñeenti yoon nga daanee rëbbam yàlla ki sa kaw buñ ne soxna si yow tamit gëñal moom mu gëñ ngir ñeme yàlla l'islam ne xam na ku ca fen waaye l'islam saahir lay xatte day teqale seen diggante dootu leen mën a sëyati mukk loolu mooy seen atte wala soxna sa ëmb nga xam ne ëmb bi bàyyi ko ci yow gëñal billaahi laa ilaaha illaa huwa malhamlu minni billaahi ëmb bi bàyyi ko ci man ba muy ñeenti yoon nga ne su fekkee ci yow la bàyyee ko rëbbam yàlla yàlla na dal ci sa kaw soxna si waxal mu raay ndong ñu ne ko yaa nekk ci tappale sange woo ga dañ lay ray sange woo dañ lay caw téeméeri yar bu gëñee nag ne wallahi billaahi laa ilaaha illaa huwa alhamlu minka ëmb bi ci yow la bàyyee ko am na ku ca fen l'islam xamu ko na muy def mooy teqale seen diggante dootu leen mën a sëyati dootu leen donnante yéen ñaar doom jooja kenn du ko jël tamit di ko xaj ci yow jëkkër ji doo baayam bu dee du la donn boo dee du la donn rëbboo googa mi ngi njëkk a xew ci jamono yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam hadis la boobu Buxaari yu moo ko andi jëlee ko ci hadis ibnu Abbas benn góor gu ñuy tuddee Hilaal ibnu Umayata dafa xas jabaram ne dafay mooy ak góor gu ñuy tuddee Sharik ibnu Samha Sharik moomu ab surgaam la woon moo tax tamit surga yi jar nañoo bàyyi xel de dem rek ca tool ya bàyyi fa surga yi ci kër gi wala nga teel a tëdd tëj bàyyi surga yi ci kër gi la ñuy sangoo ci kër gi la ñuy lekkee ci kër gi la ñuy naanee ci kër gi la ñuy toilettoo lu ne tamit ma nga ca jar na bàyyi xel de ku ci yor soxna del bàyyi xel sa soxna yeeg surga yi yéen ñëpp a ci am nag moo xam kër politiciens yi la moo xam kër sëriñ yi la moo xam kër yi ñi nga xam mbooloo la fépp kër yoo xam ne ay xale yu góor ña ngi fay yeewoo ak ay jigéen del bàyyi xel ci sa bopp dafa ba jamono ji moom sa ndeyjoor sax waru hóolu sa càmmooy moo tax kii surgaam bi ci la tuumaal ki jabaram ki jamono yonantu bi kon bu jamono te tollee ba fii kon nag looy waxati mu ne ko sama surga bii di Sharik moom laa bett ak maanaam sama soxna muy ñuy moy fekk booba nag dafa ñëw ci yonantu bi gaaral ko ne ko waaw dama lay laaj kenn ci ñun bu fekkee soxnaam muy moy ak gëneen góor waaw moom lu ko ca war dafa koo war a rey ñi rey koom wala dafa koy dem di wuti yeneeni seede yu ñëw di ko xool te balaa ñëw fekk soxlaam faju ba pare lu cay xatteem mu lii la laaj yonantu bi ya rasulallahi ida raa ahaduna ala imraatihi rajulan yantaliqu yaltamisul albayinata fa jaal rasulullah sallallahu alayhi wasallam albayna yonantu bi ne seede rek foog nga wut seede rek su fekkee xamoo seede te yaa ngi tuumaal sa soxna si ak njaalo yow laay caw juróom-ñetti fukki yar seede rek ngay def te waa ji lim laaj mat na laaj de man sama bët moo ma may maa ko fekk muy moy ndax damay dal ci kawam ray ko ñi ray maam wala dama ko fay bàyyi dem wuti seede te bala maa ñëw musiba am yonent bi ne ko seede rek waa mbaa nga téel sa làmmeñ wi comme amoo seede téel sa làmmeñ wi boo ko mënut ñi caw la baax na waaja nag ku ñor la mu wax yonent bi ne ko walladi ba'athaka bil haqqi inni la saadiqun wala yanzilanna maa yubri'u dhahri min al haddi yonent bi waa jooja di Hilaal ne ko li ma wax du dëggu la maa ko gis sama bët leer na ma naññi yàlla mi fi nekk di nitu di dëgg nekkal fi nit ñi wallaay dana dindi lu may kiyal lu kenn tax kenn du ma géttan yàlla dana ma setal de sim tuuti rek Jibril wàcc yonentu bi toog mu indi aayaat yii ma bëgg a jàng walladina yarmuna azwajahum walam yakun lahum shuhadaa'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu la min as-sadiqin wal xaamisatu an laanatallahi alayhi in kaana min al-kathibin
wa yadra'u anha al-azaba an tashhada arbaa shahadatin billahi innahu la min al-kathibin wal xaamisatu an ghadiba Allahu alayha in kaana min as-sadiqin suratu nuur aaya juróom benn ba ca juróom ñeent ci la lii nekk ci la yàlla wàccee ne ñi nga xam ne dañuy sànni ak tuuma ci seen soxna yi te bañ koy dex seen bët moo leen may ñiy njaaloo keneen waaye ñoom nag amuñ benn seede ñoom rek ñoo ko gis yàlla nee na seen benn seede booba dañ ko gungee ñeenti gëñ ne billahi laa ilaaha illaa huwa gis naa ko muy njaalo su fekkee ne bokk ma ki ñi wax dëgg rëbbam yàlla na dal ci kawam du ma wax ñun de ci moom su ko defee ñu ne soxna si yow timit soxna si bañ a gëñ ñu ne ko yaa nekk ci tappale dañ lay gétén yow mii dañ boo sangeewoo dañ lay rey boo sangeewut téeméeri yar su fekkee ne nag gëñ na ñeme yàlla ne wallaay waxut dëgg gisul ma fenn dafa ñaaw njort rek nangam ak nangam ak nangam ñoom ñaar xam na ku ca fen comme gëñ na kee gëñ na l'islam day wax ne dañuy séparer seen diggante dootu leen mën a sëyati fii ci àdduna àllaaxira hóorut su ko defee boo deexee du la donn kii bu deexee du ko donn doom ji ngeen wax muy ëmb bi kenn du ko xéegal ci baayam dana donn yaayam waaye du donn baayam seen mbir jeex boobu mooy sëy mooy li ñuy tuddee abada tahrim moom rek moo nekk ci alquran abada tahrim ji rek moo nekk ci alquran xaraam gu dappetu goo xam ne ba'da zawji mënu ca dara defaraat mënu ca dara takkaat mënu ca dara kenn mënu ca dara xaraam na la ba yowmal qiyaam kooku rëbboo rek moo koy waral yaa tuumaal sa soxna ak njaalo ndax yaa ko gis wala mu ëmb nga tuumaal ne doom ji ëmb bi juróo ko wala mu am doom nga ne doom ji bàyyi ko wut ci man nga gëñ ñeenti ngëñ ne bàyyi ko wut ci yow daaneele ko juróomam rëbbam yàlla mu gëñ ñeenti ngëñ ne ci yow la bàyyee koo daanee ko sànjam yàlla ne xam na ku ca fen mais nañ teqale seen diggante àllaaxira laay weer ki fen waaye fii ci àdduna moom dama leen bàyyi ci kumpa mais nañ leen séparé dootu leen mën a sayati ba yowmal qiyaam kii mooy rëbboo kon nag tuumaal sa soxna duhut lu simple jamono jii nag tuumaal sa jëkkër dafa bëri tuumaal sa soxna dafa bëri xam na ci jigéen ñoo xam ne boo yoree sa portable dugg ca toilette ba commencé nañoo sàcc ci portable ba commencé taal di xool message ya commencé di recopier numéro ya buñ la wooyee ne la yow yaa woote woon sama jëkkër ci numéro bi yow lu ngeen séq loola ngay topp di ko topp fiiraange ga ba sa sëy bi tas wala nga gis koo xamee ne nii day wax di yàq rek yow daal sa jëkkër ji heure sàngam otom bi danay jaar place sàngam danaa ko gis muy gaara ci buntu kër sàngam lam fay dox wóorut de fekk moom la muy wax moo wóorut loolu du jeex su ko defee tamit ci ay message yu ñuy bindante ci ay numéro téléphone ci ay son ci ay nangam ak nangam ci ngay topp ba tuumaal sa jëkkër ji njaalo mbaa nga dëgg ci ba tuumaal sa jabar ji njaalo te yow sa bët mayut la ko loolu boo ko defee te sa bët mayut la ko da nga koo xas dañ laa war a caw juróom-ñetti fukki yar ndax koo xas ray nga ko ku ñuy xoolee njaalo muy romb ñëm ne kii njaalo kat la billaahi dee na ci penc mi doomam yi nu ñuy génnatee fu doomam yoo demee école yooyu yëpp toroxal nit la moo tax du lu simple de moo tax ñi lislaam wax ne dañ leen a war a caw ngir a xaste billaahi buñ ko doon atte ñi dese gannaaw du bëri kon loolu mooy atte bi mi ngi njëkk a dal ci jamono yonantu bi ci hilaal ak surgaam ba di sharik ci soxnaam loolu moo ca daloon ci moom su ko defee timit yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu kaaba fekk na ko mu toog ku ñuy tuddee Uwaymir al-Ajlaaniyu moo ñëwal yonantu bi ne ko waaw dama lay laaj yow yonantu bi su fekkee nit dafa fekk ak jabaram gëneen góor ndax dafa ko war a rey ñi ray ko wala nan lay def yonantu bi ne ko yàlla wàccee na ci sa mbir mi ci sa àndandoor bi aaya demal ci moom nga dikkal ko boobu fekk na ñoom ñaar yëpp dañ ko posé question bi dem nag aaya ja wàcc mu njëkk a xamal aaya ji hilaal ba kii ñëwee di ko wax si mu door koo wax nag ne ko demal yàlla wàccee na ci si mbir te mooy aaya mooy li'aan rëbboo rek moo leen mën a atte naka noonu tamit rëbboo du wut lu simple boo yoroon tey sa soxna si ëmb mu hóor na bàyyi ko ci yow waaye yaa ngi ci buum ak sëy yi nga continuer sëy ak moom mbaa doom juddu hóor na du yow te rëbboo boo dee mu donn la boo dee dañ la donn doom daal dara mënu koo dàq ci gañoog baayam xanaa rëbboo rek waaye bu rëbboo xamul kenn mënu ko caa dàq booy dee mu lay donn kon nag nekk fii naan doom ji niru wut ma de kii kay moom na ma yàlla baal waaye diw la gën a nuyu de billahi nit ñi dañoo ñeme yàlla kenn mën na wax li ñuy wax kenn ñi mut koo wax
kii kay ku xool ni muy doxee xam ne kii wallahi diwa ko jur wax ca lox joo xam ne mën na laa yóbbu safara te xamoo ci dara lu leer. su ko defee kon nag Hilaal ibnu Umayya mooy ki njëkk a rëbboo ci lislaam mu rëbboo googa lool ma nga xew ci atam ñeenteeli at ca gàddaay ga ñeen na ngeen ca fukki at fi mu xewee fi yonentu bi génnee àdduna fukki fan ak benn la diggante rëbboo gi aaya yi wàcc ak fi yonentu bi génnee àdduna dañu fukki fan ak benn la. ba tey Uwaymir moom tamit rëbboo na ca gannaaw ga ñu ne kee ko njëkk a def gannaaw si ga Uwaymir tamit def ko ñoom ñaar lañ yëg ñi mos a rëbboo ci kanam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci seeni soxna. loolu moo ci xew kon nag rëbboo ngoog yàlla daganal na ko ñi mën a rëbboog jëkkër jabar yi bu ñu leen gisee ñiy njaalo wala ñu dëggal ak ëmb goo xam ne bàyyi ko wut ci ñun dana war ci xattekat bi mu taxaw leen su ko defee tamit nag kenn ku ci nekk mu gëñ loola ak la ca gëñ comme noonu nga xam ne waxee naa la ko ak façon bañ koy defee ca teggiin gaag taxawaay ba ca war ak lépp wax naa la ko lii moom lañ koy war a def su ko defee nag su fekkee ab gumba la xaw ma nu muy gisee soxna sa njaalo xanaa mën naa am dafa leen a làmbu daj leen ñoom ñaar su boobaa tamit moom dafa koy dana mën naa rëbboo de. ittafaqa al fuqahaa ala jawaasi li'aanil a'maa li annahu qad yatahaqqaqa min an hamalaha laysa minhu min an hamlaha laysa minhu waxtalafu fi li'aanil axras. Maalik nee na ab gumba mën naa rëbboo ndax gis rek jékki-jékki soxna sa ëmb mu laal biir ba te xam ne bàyyi ko wut ci moom wala mu fekk ko gëneen góor ñi sangu ak yu mel noona mën naa rëbboo dafa koy ndax mën naa wax dafa mënta gis rek bu fekkee nag ab ku luuma la ku muuma la mënta wax ndax ku muuma mën naa rëbboo fa la wax ja xem fa la wax ja nag nekk Maalik ak Saafi yu ne dagan nañ ko muuma rëbboo ca nam manee rek la koy waxee. su ko defee Abu Hanifa dafa ne muuma moom du rëbboo ndax manta wax manta gëñ waaye daal war naa mën a rëbboo nag ndax yàlla nag lu mu tegee rek bu ko teggee tey teggi lam tege woon. jigéen googu na nga xas rëbboo bañ teqale leen seen diggante si fi ne yoratoo ko dara doo ko dundal doo ko jox waddu su dee doo ko donn soo dee du la donn doom jooja tamit kenn du ko yéegal ci yow comme yaa ko dàq. su juddoo ci sa biir ak sëy nag sa buum ak sëy dàqoo ko nekk fa di ngurumtu rek nuruwut ma de kii kay diw lay nuroog nangam ak nangam rëbboo defoo dara ba dee dana la donn mbaa moom mu dee tamit da nga ko donn kon yooyu yëpp jar na bàyyi xel. inna lazina yarmuna al muhsanati al ghafilati al mu'minati lu'inu fi dunya wal axira wa lahum azabun azim kon loolu mooy ñi nga xam ne dañoo sànni seen soxna ya ak njaaloo di wax ju bon ke ñoom te amuñ ca benn preuve message su téléphone rek ak yu kenn xamut yooyu yëpp ku ko def bu yowmal qiyaama lii mooy dal ci sa kaw. su ko defee tamit nag sëy léeg-léeg day am loo xam ne bu gaaree dañ koy firi gi nag mooy loo xam ne lislaam moo ko tas duñ toog di xaar naan nañ def nangam ak nangam kesaasa lañ koy tas moo tax kon li ñuy tuddee talaax ak fasqu nekkuñ benn. fasqu foo ko dégg rek mbir ma baaxut nañ ko fa xamale talaax foo ko déggee mbir maa baaxoon ni ñu ne nañ fase moo tax kon ku takk soxna ñu vérifier ndek ki nga takk sa mbokk la ci nàmpaale mbaa sa mbokk la ci meen mbaa sa mbokk la ci gaño mbaa kenn la ca fukki jigéen ak juróom-ñaar yemale limaloo ne mënoo leen a takk kooku dañuy firi sëy ba moom ca saasa lañ ko yemale ñu ne ndaw si ana nga maa ngi nii ñu ne ko demal nga laablu ji danaa la wax ni ñuy laabloo naka noonu tamit suñu takkee ab sëy ndeke sëy ba baay ja mayehut ko ab jànq la te baaye mayehut ko dafa daje ci mbedd mi rek kum neex mu maye ko baay ja joxe wu ca ndigal sëy ba dañ koy tas ñi xam ne accident la woon ana soxna suñu ne maa ngi nii ñu ne ko demal nga laablu ji naa la wax ni ñuy laabloo ñaar buñ doon sëy di ay jullit ñi dem ba ci kanam kenn ka murtat dañuy tas sëy ba ca diggante ba ca saasa lañ ko fay xemale ca saasa kenn ci ñaari way dencante yi moom murtat dëgg-dëgg bu jëkkër ja murtatee di ab xéeféer man ta denc julit bi comme mooy julit jëkkër ja murtatanti man ta continuer sëy ak moom xéeféer rek mënu ñoo sëy bu yàlla dogaloon tamit nag ñaar ñoo doon sëy nekk ay ñu duxut julit dem ba ca kanam maanaam kenn ka tuub ki tuub su fekkee mooy jëkkër ja te kitaabiyu la ba tey kitaabiyu moom tuub na te soxna sa
moom ci boppam nekk ab xéeféer ba tey dañuy tas seen diggante ndax kat ab xéeféer ab julit war takk xéeféer waru koo takk wala tunkihul musrikaati hatta yuminna la alquran waxoon. su fekkee tamit jabar jaat tuub jëkkër ja nekk ku weddi yàlla da ngi tas diggante ba. su yàlla dogaloon nag ñoom ñaar ñoo tuub te nekkuñ woon ci lislaam dañuy saxalaat seen sëy ba mu continuer noonu rek ñu continuer dem di sëy noonu lañ koy bàyyee. bu jëkkër ji tuuboon jabar ja gaaw tuub wala jabar jaa tuub jëkkër ja tuub balaa yedda jaa jeex su boobaa tamit dañ ko koy delloowaat ñu continuer sëy. kon gis nga lislaam diina ju maandu la. kon fasxu moo nekk noona bokkut ak li ñuy tuddee tabaarakallaahu talaaq mooy lu tegu woon ci yoon. fasxu nag mooy loo xam ne dañ koo xool vérifier ko ndek mbir mi teguwut ci yoon kon dañ leen di tas ke diggante ba séparer leen ke saasa ndax mënutuñoo anti ku mel ni ku murtat nañ teqale seen diggante mu jeex l'islam du ca fa àndati ku weddi yàlla jeex na nañ tas seen diggante mënuñoo continuer di àndati kon yooyu yëpp tabaarakallaahu wax naa la ko kon sëy du lu simple kon sëy dana jeexee ci lixaan mooy rëbboo gi ma la wax. tabaarakallaahu sëy dana mën naa jeexee ci sihaar sëy tamit mën naa jeexee ci ila sëy mën naa jeexee ci xulu muy sumeeku demeet sëy mën naa jeexee ci talaaq sëy mën naa jeexee ci fasxu muy firi sëy mën naa jeexee ci talaaqul batt fekkee borom amul ko baax da saw ji mën naa jeexee ci rajo yu ndeem borom takkaatul ba keneen takk ko mën naa jeexee ci bàyyin ndeem maanaam arrangé wuñ ko kon ba mu jeex ca rajo yu ba mu jeex te moom takkul keneen takk ko wala mën naa jeexee ci bàyyin comme borom takkut keneen ko fa njëkk a takk ko yooyu yëpp am na kuy dox ca diggante ba day jeex bu kooka demee nag bu la neexee nga del siwaat ci rang bi compteur ba fa mu nekkoon dañ koy visaat ba à zéro fas ya doxoon ca diggante ba yëpp dañ koy neenal nga commencé waat à zéro su ko defee nag nga commencé nag di rafetal ànd goo xam ne gu baax la ngeen góorgóorlu ci li des ci nga xam ne moo ci des. xam naa incha allahu rabbi nag danaa la wax ay ayib dafa am ayib yoo xam ne bu nekkee ci soxna si dañuy war a tas sëy bi wala ay ayib yoo xam ne dafa nekk ci jëkkër ji wala ayib yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk waaye loola nag incha allahu danaa ci ñëw ci kanam damaa bëgg a ñëw suba ci waxtu wi ci wàllu yedda yi bu yedda yi jeexee ma ñëw ak yow nag ci ayib yi nga xam ne bu nekkee ci sëy mën nañ koo firi mun naa am darsu bi sax mën naa boole yedda yi ak maanaam ayib yi bu ci xajee ñoom ñaar ñëpp ñu boole ko ci dugal nga xam ne buñ ca bàyyeekoo rek damay ñëw ak yow na ci xaddaanatu comme diggante bi tas nañ nag doom ya ngeen ci am kan moo leen war a yar léeg-léeg xam nga tamit sëy tas nag góor déparé fële jëkkër ji di jaay fit wu dëgër maa yore doom yi ku la ko wax ban étape nga leen war a yoree ak la ca aju xëccoo ko lu ne da ca xew ak buñ demee ba nga xam ne tas nañ sëy bi wala fase am na seen diggante bagage ya nekkoon ca néeg ba kenn ku ci nekk lan moo ci sa wàll noo ko war a moomee loolu boo ma toppee mi ngi ci suñu waxtaan yi di ñëw bu nekkul suba mën naa nekk gannaaw suba wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu